وهو الحبيب طيب الحسيب سيدنا الأنقى هو النسيب والآل والصحب وبالإسراء حبلي كوني بسر كل رائي وحبلي الفتح ويسر العلوم لي وسدني منك علما يا عليم ولي في تاويل وتفسير قد المخيبات بتيسير واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نوير وقلبي أرسدا. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk jullit yu tedd yi del siwaat nañ ci sunu xasida gi nga xam ne mooy xasida ak Taysirul Asir fi salaati wa taslimi ala albasiri wa nasir li abdillahi wa qadimi rasuli sallallahu taala alayhi wa sallam. muy xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa ko bind ñi ànd ko yéen ci koor gi ba léegi muy yombal yu jafe yi mboolem lu ñu bëgg yàlla na ko sunu borom defal te defal ñu ko ci dooli xasida gi ak ci barkeb xasida gi. Sëñ Tuubaa mën na lu ne te lépp mi ngi ci biir xasida yi. bu ko defee di mu ñu dale woon ci habbi sa nisaami yaa rabal basar li sayyidil basari afdala busar nga xam ne bind bu am solo la bu ñu ko doon jàngat. mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yow mi nga xam ne yaay borom bindee fi maa ngi lay ñaan nga may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangu bindee fi nanga ko may afdala busar ngën ci mbégte. wa habbisan nisaami ya rabal basar li sayyidil basari afdala busar yow yàlla mi borom bindee fi maa ngi lay ñaan nga may ci xasida gii ngën ci mbégte. kan nga koy may sangu bindee fi te muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yàlla na nga def xasida gi muy caabig yiw yi waxoon naa leen yiw fu mu mën a nekk rek nga bëgg ko taxool Taysirul Asir moom moo ci gaaw. nga xam ne tey boo ne mafaatiwul bisri mooy jamxo miftaax, boo ne mafaatiw mooy ay caabi, boo ne miftaax mooy benn caabi. kon mu ne yàlla nga def sama xasida gi muy caabi yiw yëpp waaye caabi lépp lu nit di sàkku. waaye moom dafa wax ne sax tey dañuy jamia doonu salabi wali taqudu suxla waxta talabi. nee na yàlla jox na ma lépp lu waay man di am rek nee na maa ko moom man Ahmadu yàlla jox na ma ko tey tanil jamia. ñi ne Sëñ Tuubaa li nga wax rëy na mu ne taxawal ma wax leen bu gën a rëy doona sal bi yàlla du ko jëlaat li ma jox yëpp du ko rinkiwaat du ko jëlaat. waaye wali gën a garaaw mooy wali taqudu suxla waxta talabi. nee na waxtu woo may sàkku ci yàlla dara waxtu woowee bala ma koy sàkku la ma koy yàlla di jox lu may sàkku ci yàlla rek bala ma koy sàkku fekk ne yàlla jox ma ko. kon mu ne maa ngi lay ñaan nga def sama xasida gi muy caabig yiw yi waaye di caabig càkkute fi waaye mu nekk xasida goo xam ne ngën ci payoor waaye nag ngën ci ngërmande payoor ak ngërmande goo xam ne du dog ndax léeg-léeg nit dana làq ngërëm dem ba yàgg làq am sànji waaye xasida gi nag payoor gu dul jeex ngërëm gu dul dog la Sëñ Tuubaa ñaan ci biir xasida gi. mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga dolli xewal yow mu tudd yaara saaku yow mi nga xam ne yow dong yaay kii wërsëgale maa ngi lay ñaan yow wërsëgalaa kon bi na nga dolli ko wóolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci darajaam ju màgg ja ci lay wommatee borom xam-xam yi man Sëriñ Tuubaa. kon la muy junj na ma leen ko waxoon démb moom mooy njiitu borom xam-xam yi waaye nag jëmee leen ci yoonu jubi ndax waxoon naa leen ne Sëñ Tuubaa nee na làq na ay xam-xam yoo xam ne ku koy xool ci téere doo ko gis. waaytu uluman laa yura fil kutubi bal jaa ani mi man xamaani biktu bi. nee na làq naa xam-xam yoo xam ne amul ci téere nekkul ci téere fu ne coow li yëpp Sëñ Tuubaa mu ñuy xool ci téere la rek waaye Sëñ Tuubaa nekkul ci téere. bu fekkee xam Sëñ Tuubaa ci téere rek nga koy xamee Sëñ Tuubaa doo ko mos a xam. Sëñ Tuubaa nee na ku may xool dama xool ci téere waaye ko am gis bu neex am fatfu saa yoo xoolee ci lawhul mahfuus da nga gis sama tur da nga gis sama bind sama xasida yëpp foofu la leen toxalee foofu laa leen jëlee. mu ne ci darja yonent bi ci lay womatee man Sëriñ Tuubaa borom xam-xam yi jëmee leen ci yoonu njub ndax dafa waxoon sax ne waltu basir biyal islaama. waaye nag dafa waxoon ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga bégale ci sama jëmu jël islam waaye nag ñi nga xam ne dañoo réer sax nanga leen gindee ci man. Sëñ Tuubaa nee ne ki réer ak ki am xam-xam yépp buñ ñëwee ma gindi leen. kon ñaar ñëpp lay Sëñ Tuubaa di bindi. ana foo xam sa daf ne maanaam njirim yi ci boppam ñi nga xam ne ay njirim lañ seen baay dañoo faatu tamata gu ñuy musóoru wala seen yaay yépp nee ne yow yàlla na nga leen gindi ñi ñëw ci man Sëriñ Tuubaa nanga leen fàtteloo cër bu seen baay taxawee woon mu mel ni léegi man maa leen taxawoon cër boobee ansihim bi abahum kullahini
na nga leen fàttaloo seen baay cër bañ amoon ci seen baay mu mel ni leen léegi man maay seen baay kooku mooy sëñ Tuubaa nga xam ne cër boobu la am. mu ne nag ci darja yonent bi ci lay womatee borom xam-xam yi jëbee leen ci yoonu jub waaye nag ak womat waaye ci darja yonent bi ci lay joñee képp koo xam ne borom ak foñ la ci laa kaay joñee dàq ko ba nga xam ne dana teqali koog lépp lu dul jub. yonent bi salaay salaam mooy soppe bi yàlla bi mooy ku tey ki mooy ku bëri ngor ki mooy sunu sang bi mooy ku seet wicc ki waaye mooy ku am cosaan ki nga xam ne ay cosaan yu jaar yëpp dafa sell. mu ne nag wal ali wa sahbi wa bil isra'i foofu la ñu war a dalee xabliya kaw ni bisra kulli raay. mu ne nag wal ali moo ki waa këram salaatu goog mu junjoon na wasal yaara sax moom lay wax ne wal ali bu mu yem ci yonent bi rek waaye na ñëw ba ci wal ali waa këram wa sahbi ak ay saabam wa bil isra'i yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb suratu al israa xab maa ngi lay ñaan nga may lii ñeel ma kaw nii sama nekk bisra di mbégteeg kulli raay képp kuy gis wax la joo xam ne ju mat a jàngat la moo tax ñu war cee taxaw tuuti bala ñuy jàll. wax la joo xam ne wax ju xóota xóot la waaye wax la joo xam ne baraana téeméeri nit ñu firi bayit bi duñ xam lu ci sëñ Tuubaa wax te waxi sëñ Tuubaa dafa mat di bàyyi xel dafa mat di sàmm. sëñ Tuubaa dafa ñaan ci barkeb suratu al isra u saar la ci saari màkk yi la 110 laaya la nga xam ne mi ngi wàcc rek ci rañaan ak yonent bi mooy tekki ak rañaan mooy rañaan gi nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala rañaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci genn guddi mu dem baytil muqaddas yéeg def mihraj dem ba asamaani juróom-ñaar ci balay fajar qablal fajri yuxlimu ma qad kaana bi sarxe saa nafin aw isbaat nam ko waxee ca xamar Suleymaana ci xew-xew bu rëy bopp ci rañaan gi nga xam ne laataa fajar ñëw na. léegi nag moom moo saaru ci boppam moo tudd al isra sural amini mahal amini fawqal amini lil asfiya naka noonu itam boo demee ca Amar Suleymaan noonu la koy waxee xat baata yasri wa jibrilun saramaaho fawqal buraqi ila aqsa nihayat naka noonu boo demee ca jasbul qulub itam noonu la koy junjee ay ci xasida yu bëri ci miimiya noonu la koy junjee naka noonu. sëñ Tuubaa dafa wax nag lu yéeme yow yàlla dama bëgg nga may ma may mbégte képp kuy gis maanaam sëñ Tuubaa waxut jullit bi de bu góor bi bu jigéen bi déedéet mat naa bàyyi xel. sëñ Tuubaa même waxut sax alwara maanaam lépp luy gis sax alwara la maanaam lépp luy xool di gis sëñ Tuubaa ne naa nekk mbégteem. loolu nag bu ko waxee li yàlla sàkk te joxut ko xel sax ci lay bokk. moo xam xayawaan yi dëkk ci biir géej gi moo xam rab yiy dox ci àll bi yépp yàlla jox leen bët ay gaynde fuñ gisee sëñ Tuubaa rek maanaam dañuy mbég. xam ngeen ne na mu leen nettalee woon ci xisaab ba may firi Matlabul Fawzayni muy gaynde gi dàq woon njaay àlla ñëw ba ci kanam sëñ Tuubaa mu gis sëñ Tuubaa xam ne kii du nit mu dëpp. loolu hikam yu rëy moo jërë jàngat foofu waaye foofu duñ ci taxaw foofu yeneen jotaay la waaye gaynde gi lu tax mu dëppaat te nangutul laal njaay àll gi xam na lu tax xam na ne kii njaay àll gi làqut koog du nit te sëñ Tuubaa taxut sax mu jéem a di xool gaynde gi sax waaye dafa wéyali bindam rek di binde faalut gaynde gi kon la nga war a xam ne sëñ Tuubaa du kenn noonu la waxee ne